ayca jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu safoo di seetaan seen chaîne bi di Sen Leader TV ñu ngi nuyu kuluxum di ziar kuluxum di man bi te kontaan bu baax a baax comme ça su ne ni ñu koy defee rek les événements passent et nous revoilà concernant les VAR tey nag combat bi doxoon ci diggante ki nga xamante moom mooy Boy Niang ak Reug Reug combat bi bëri woon tension lool yàggoon lool il y a 3 ans de cela ñu waroon ko bëri mais yàlla dogal na ni combat bi jeex na mbokk yi waaw comme ni ñu koy defee ñun ak yéen waaw ñu dem seetaani les soi-disant waaw ñi nga xamante ne nii ay ñaankat lañ ak ñu nekkul ñaaykat ñi nga xamante ne nii gëm nañu yàlla ak ñu gëmatul yàlla waaw di jiitu yàlla si mbiram waaw te lépp lu muy dogal rek bind na ko ba pare ay duñ guddal ñu dem seetaani VAR yi waaw ñëwaat. ñaa fa mu dugal rëg-rëg na rëg-rëg def très attention te mu dem ci ay sarax dem ci ay tettal jéem a génn fi ko Boy Niang dugal bu fa génnul Boy Niang da koy daan moom rëg-rëg bu fa génnul Boy Niang da koy daan la ilaha illallah kon génn faa ko jig ci combat na génn foofu yëpp na defaru na génn foofu yëpp waa kër rëg-rëg nañ jug ci ay sarax jamono ji rëg-rëg sarax moo des ci moom nañ jug génn sarax waa caaro yi la ilaha illallah barki yàlla waa caaro sëf yi ngeen di def noonu ci côté guy ci côté géej gi ngeen yëkkati ay xeer di ko teg di sëf yi baaxul waa caaro dañuy yëkkati ay xeer ci dindi leen sëf yooyu mais dañoo bëgg am ndam non sëf yooyu baaxul est-ce que du Boy Niang la ñuy sëf di non sëf boobu baaxul waaw ki ko defar jàppul Boy Niang da ko defoon pour jàpp Boy Niang ci jàpp ko mi ngi ko liggéey ci guddi bu ñëpp tëddee suuf sedd la ko doon liggéey mais jàppul Boy Niang li ngay seet di ko gis amul ci réew ndax fas bi mu njëkk a xëcc daa dagg moom mi ngi may dégg sëriñ bi ko doon def sëriñu séeréer la boo déggee sëñ Xaadim di nga xam li may wax allahu akbar côté Joal Fadiouth la dëkk ñu ma ko woon si ndox mi mu toog di fas Boy Niang daa xëcc fas bi dagg loolu lu muy signifié mbër mi daa am gàllaaj moom Boy Niang 2 waaw combat bi bu fekkee gàllaaj dëgg Boy Niang da cee taxaw waaw arbitre dina siffler nga gis kuñ ci jàpp gàllaaj est-ce que foog nga ko lool ci combat bi déggoo li ma la xanaa wala déggoo li ma la dama ne la rëg-rëg na dem ci sarax yi dem ci tettal yi jéem a sang yaram bi ba yaram bi dindee ko ndax rëg-rëg jamono ji yaram bi day diis na sang yaram bi ba mu set jéem a dindi fu ko Boy Niang dugal su fekkee li may wax waa caaro yi dégg nañ ma nañ teel a jug si combat bi des na rëg-rëg mën naa am dara ci combat bi waaye fa ko Boy Niang dugal bu fa génnul rëg-rëg dañ koy daan la ilaha illallah muhammad rasulillah ay sëriñu rëg-rëg dañ xam li may wax man su may wax damay bëgg Sénégal su may wax man damay dimbale rek man kenn fayu ma si ay combat rëg-rëg bi ak Boy Niang billahi wal kitaab bi rëg-rëg day daan Boy Niang la ilaha illallah barke Serigne Touba man maa ko waat bu leen neexee avant combat bi maay wax après combat maay wax teel leen vidéo bi VAR am na billahi wallahi wa taalaahi rëg-rëg day daan Boy Niang diggante Boy Niang ak rëg-rëg combat bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar jamono tey jii dama ne la kan mooy daan billahi wallahi wa taalaahi Boy Niang insha allahu rabbi rëg-rëg dina la daan jël bu rëy ci bëccëg ndar kaam man Pa Moussa maa ko wax man maa lay daan na sëriñ yëpp dajaloo ma daan Boy Niang jël bu amul benn werante te du ma yem foofu auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Lac de Guiers 2 Boy Niang yéen a moom message bi kon képp ku may seetaan maa ngi lay ñaan nga partagé ma vidéo bi ba Lac de Guiers 2 ak Boy Niang jot si ma njëkke si Lac de Guiers 2 maag yow waxtaanoon nañ ci combat bi li ma lay wax xam nga ko mais dama toog gis tey jii nii benn sëriñ gisoon naa ko ci combat Ada Fass Eumeu Sène mu génn wax si te dama gis tey jii nii ci combat boobu noonu mu dugal ma si te suma yoon nekku si woon ndax Franc ak Eumeu Sène dañ doon bëre ma taxawoon ne Eumeu Sène di nga daanu mu jëlaat vidéo boobu noonu monté ko ne Eumeu Sène Bamba Jigi nee na dina daanu pour bëgg ma jaxaseeg sénégalais yi bi ma déggee loolu noonu ma dugg ci combat bi waxuma la daaneel mais humilier gis nañ ko parce que am na yoo xam ne yabaate la may gis nag ni yooyu noonu sëriñ si bëri dañuy liggéey sama kaw ndam dayam ñu bëri yaakaar ni ñii la te duñ comprendre sax te bu mu defee loolu noonu man xam naa li ma def
grâce à Allah te loolu am na ma fi si sama digganteeg benn mara boo xam ne jote woon nañ ci live la taxaw jégalu ma jégal ko ak suma yërmande continuer ànd ak moom li ma àndal sax bàyyi ko ci lu munti jublu du si am ndam grâce à Allah kon tey jii nii su may dégganteeg yow may gis sëriñ boobu taxaw ne moom moo lay andiwaat te xam na kon damay raxasu ci combat boobu dama bëgg nag nga éclairal ma ndax sëriñ boobu di sol kat bi dëggantaan ndax dalay ñaanal bu dee dalay ñaanal man ma taxaw maandu si beneen bi si ki ñuy wax Boy Niang li may ñaan mooy gis naa nit taf suma photo xamul ñaan xamaanul ñaan di profito ci ay occasion du ma am lu ma koy tontu mais Boy Niang laa am lu may wax say mbokk nañ jóg kum si mënti doon ñëw fii nii ma nekk ma humilier la Reug Reug grâce à Allah parce que yabaate baa ngi am man bi may def ay preuve yéen a ngi fi du si football du si làmb du ma def seen bopp yi confusion Boy Niang tey la samedi suba la combat bi bëgg naa tey ji nii jàppale la fexel nga yebal nit wala nit ñëw fii ni ñu xool Allah dinaa tee dëgg jërëjëf. Boy Niang bu ñu ci jógee ñu dem sa combat Lac de Guiers 2 ak Prince sa copain Lac war a bëre ak Prince Reug Reug ak Boy Niang dimanche la. waaw Reug Reug ak Boy Niang gars yi ñu ngi takk seeni rajo internet bi du duul di dajale sëriñ yi di fen ku nekk naan kii mooy daan. kii naan fii lay daane te kenn mënu laa wax. kenn mënu laa wax. waaw. kenn mënu laa wax. kenn mënu laa wax. waaw. ardo day faj wala fajul. day gaaw. waaw wala day yeex. waaw loolu rek laa soxla. fenkat yi ak jóorkat yi ñu génnal ma ko. loolu kese laa soxla. loolu rek parce que kenn ku nekk ñu ngi takk seeni rajo di wax. waaw. dinaa leen may tuuti si combat bi. mooy loo ñuy may. mooy Omar Kane Reug Reug dafa bëgg Boy Niang taxaw mu jàpp ko. daa bëgg Boy Niang taxaw. mu jàpp ko. waaw. am na si mbër moo xam ne du taxaw. du taxaw. waaw. ah mbër bu dul taxaw kay xanaa Boy Niang lay nekk. non du ma tudd tur. am naa Omar Kane Reug Reug li mu bëgg mooy Boy Niang dëggal boppam. waaw. Boy Niang day daw di bagaar à distance. lamb ji dañuy bagaar. léegi nag li si des. dama koy bañ a àggal fii. waaw comme fenkat yi ñu ngi takk seeni rajo nekk si internet bi. di fen di duul. waaw. dama bëgg ñoom lamb ji ñu génn ko. lan laa soxla. nañ ma wax ardo day faj. kii daan nan lay daane. peggi saako yi la. wala digg géew bi la. day gaaw. wala du gaaw wala day yeex. loolu laa bëgg sëriñ yi si internet bi ku ne di duul ñu génnal ma lamba jooju. loolu kese laa soxla. yow ban sëriñ ngay waxal fu mu doon. ñoom fenkat yëpp ñu nekk si internet bi di fan rek. bëgg a wax non sëñ Abdallah ndax Boy Niang war naa préparer combat Pikine. déedéet. Boy Niang combat mag Reug Reug waru ko préparer Pikine. déedéet. lan moo nekk biir Pikine ba Boy Niang waru faa préparer Reug Reug. Pikine xoolal li dal Ama Baldé xoolal li dal Eumeu Sène ca couronne ba. xoolal li dal li fa dal ay mbër yi mën naa ci lim ay mbër yu bëri ñoo xam ne nii ay vedette la ñu woon waroon nekk champion. lu mel ni Sokh waroon na fa nekk champion. Eumeu Sène Boy Niang Ama Baldé Sokh bu ndaw ña fa nekk ñëpp xool leen ku ci bëgg a dégg daal yi rek am na fooy dégg rek nga wàccaat bu gaaw dégg nga wax ji. maa ngi lay dégg. kon loolu nan lay amee foofu mu teg ci bëtam di toog Pikine di fa liggéeyee. kon Boy Niang mën naa ngemboo Pikine waaye préparation bi ngemboo Pikine. combat bi bu ci sax ngemboo Pikine. déedéet na ko waa Pikine comprendre ay supporters am comprendre ko Pikine mu def ko romb rek. Boy Niang diggante mag Reug Reug boobu ngemboo Pikine ci combat bi. te ñoom ñaar ñëpp dañu bëgg xëcc waat titre roi des arènes. roi bi ci ñoom ñaar. waaw. roi bi de ci ki ma ko gis waaw dina am kenn ku ci bëreel ku ci bëre ci ki ma gis après roi bi waxuma roi bi Modou Lo yor roi bi ñuy tegaat dina am ku ci bëre kenn ki waaw waaye daal roi bi daal ci ñaar nit yi ma ko gis làmb des na leen jox cër am na ñaar nit yi ma gis roi bi après mais làmb des na leen jox cër. mbokk Boy Niang déglu leen ko bu baax wala ñu jotee si vidéo bi ngeen ñëw seet si ko. buñ ma seetsee incha allahu rabbi dinaa leen jox victoire te fiñ taxaw nii ki gën a taxaw ci làmb ji mooy Reug Reug
ki gën a taxaw ci làmb ñi mooy Reug Reug. moo gën a jekk Boy Niang bu baax ci làmb ji incha allahu rabbi man sa Ndioumbal Gaye def gis borom ko mais yow Reug Reug tey jii boo bëggoon mu sàmm victoire am téye victoire am lan yan sarax nga koy digal mu téye victoire. sarax yi Reug Reug mu ngi ci biir saraxam mu tegal fan yi am na dëkk bu mu ko dégg te dëkk boobu soobee yàlla ak yonent bi mu teggi tànkam. instant yii da ngaa gis ne Reug Reug mu ngi làmb mu ngi si biir làmbam. mu ngi làmb. instant moo gën a làmb Boy Niang pour l'instant. loolu. te Reug Reug seen bi boo leen seetloo open press yi mu def. waaw am na ci lay bu mu indi. waaw kooku du yëfu gone. yëfu tegtal làmb dëgg la leen indi. est-ce que. man sa Ndioumbal Gaye def gis maa leen ko wax. li may dee na ma. mbokk Boy Niang bu leen vidéo bi raw de. buñ ma seet seere ma def ci ay affaire parce que sëñ bi nee na moom dafa am ay kii ay sarax yoo xamante ni boo leen ko gisoon xëy na seen làmb mën na baaxaat. waaw mën na nekkaat ci làmb ja boo gisul làmb ja seen làmb mën na baax sëñ bi moom. te Boy Niang ma leen koy waxoon encore une fois bu mu ci ray làmb ji bu ci tuuree deret mooy yàqoom. kon Boy Niang warul tuur deret ci làmb ji warul tuur deret ci làmb ji. est-ce que. rek Boy Niang boo waxee formé da ngay juum Boy Niang da kaa gën a gudd gën ko volume Reug Reug lu mu si mën la ñuy xool mais wallaahi boo dee xool ci liggéey Boy Niang ku daan la liggéeyul ku ne xamul Boy Niang Boy Niang bis bu fëttee ko nga gis mbër mu dagg mais Reug Reug la moo faalewul punkal ndax Reug Reug ba lu ñu woon si bëre lépp musul faale punkal Reug Reug si yeel cim courant si yeel dee ko gën Reug Reug si yeel courant yi yeel ak tane ndax Reug Reug rek demi sélectionné mën naa tas fédération waaye nag Boy Niang mu ñemee moo Boy Niang mu xas ba dagg wàcc ba loxoy ronu faar yi bu Reug Reug ñàkk na leewu rek bu ko Boy Niang defee ku duluus di ko séen si suuf rek ñàkk na ndax 2 temps la côté yi lay bëree buggul nga rogoraat saa yu la arrêté moom Boy Niang bu doxee ak yow bu defee prise nga ne déedéet te Boy Niang boobu est-ce que mën naa ñëwaat parce que poids bee ngande Boy Niang bëreem lu dëgg bu sewee la koy mën mais bu tiisee nii Boy Niang Boy Niang ba doon saf défendre moo siy tane moom mu dem di liggéeyi bëre bi dafa am ay réglage yu si ne de bëre bi ñoom ñaar ñëpp nekk ñu si mbër moo xamante ne na nga doon attaqué kenn mën nga ko ba si guddi yi point par point nga mën mais mënoo rapidité mukk parce que ñoom ñaar ñëpp liggéeyu lu ñu rapidité boo ko xoolee si suñu tuusee nga xamee ne gaayewuñ noonu kenn ku si ne boo tegee sa tànk li làppax doog a ñëw moomoo ko parce que da nga kaa liggéey maa la wax loolu ku ko rabaxee juum benn mbër mënu see rabaxee foo jaar combat bi ñu koos ko parce que kenn gaawu si ñoom ñëpp a diis. combat bi dañ ko bës live la bu doon son amul son bu jopparara déet gun. non waa ma xool coon live coon la lay jox riimu coon xam nga day bari ay nokkos yenn saa yi cool ñëw mooy épercule loolu laa sa xalaat mais taxaw rëtëf non xalaatuma ko si bu ko defee rek tribune bee leen boole bu sa amee tribune bee leen boole te loolu digaluma ko Reug Reug parce que mënoo jóge si kaawo ñëw ne da ngay bagaar forcé bagaar boo si daanoo rek amoo loo ñuy wax ñun ko si Boy Niang kañ moom bu xamee xeex bi moom la arrangé waaye bu ko forcé duñ ko pardonné ndax bu ko sawaay di remise nga xam ne sawaay jàngee na xeex ba ñëw sawaay nag sa xeex boobu nga jànge boo ko indee suñu arène nationale bi juum de gars yi booy jël feebar bi ñuy jël ndawal gi bokkul fii buñ la xasee ba daan pir la ñuy wax si fini sa tànk laal na suuf 4 appuis pr fii faa fi ne làmba la koy rapporté dara yombatu fi